ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala ya jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak kontante comme niñ ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak lu ci biir moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy parcelle fi nga xam te ni min nañ ko dugg ñëw macha allah muy suñu kër Père Ndiouga Dia nekk ci biir làmb di ci def lu am solo moom lañ seet si nag fas yéene waxtaan ak moom fi làmb toll ak combat yi nga xam ne mu ngi suñu kanam dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu gudd waxtaan bi Père maa ngi lay nuyu di la siyaar. sëñ Thierno maa ngi lay fay naka yaram bi naka coono yi naka borom kër gi démbale naka njabootam alhamdulilah ban delloo sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu-sang si di ñaanal sama waajur yi fay ñu nekk gën fii ñu jóge ak ku ñu fi fekk ak ku leen fi fekk di siyaara sama wasila waa kër Alaaji Mëgey njëre waxe maa ngi Mara Ndiaye maa ngi koy siyaar bu baax di siyaar Mara bu baax moo ki rakkam ak i magam di sant Sénégal nag di sant diaspora bi di sàkku ci ñëpp ñaan te di leen ñaanal tey ñaan ci réew mi jàmm waaw. te ma bëgg tey ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy diggante Pikine ak Parcelles damay dégg ñu bëri ñu ne waa Parcelles Pikine ñoo leen jàngal bëre fa lañ dalee ba tey Pikine ba tey Parcelles am ay champion créé ay écuries est-ce que mën nga ma ñëwal jaar-jaaru Pikine ak Parcelles. non loolu du ma si mën a wax xam nga bu fekkoon tey da nga ma laaj diggante Fass ak Pikine danaa si mën a wax mais fekkee Parcelles la man sama carrière dafa ma ko Parcelles kon donc du ma ci mën a wax man moom jàngaluñu ma bëre moo tax du ma ci mën a wax waaw. mais bu ñu gisee yenn écuries yi comme ni ko ñoom Zil Balla keneen di waxee ñu ne Parcelles dañ doon jóge fi di wàlli siyaan di dem Pikine di jàng bëre mais tey gis nga tey Parcelles macha allah bokk na ci gox yi nga xam ne ñu ngi téye làmb tey loo jàpp ne ñoo leen ko may. bëgg fulla ak fayda ak ngëm nit ki loo bëgg tant ak fulla amul ak ngëm mais pour nga am détermination day xaw a jafe mais bëgg nañ gëm nañ am nañ détermination loolu rek moo leen àggale fi ñu àgg waaw. temps yi noo gisee enjeu bi nekk seen diggante Pikine Parcelles. mais loolu mooy neexal làmb somme amul sens loolu bu amuloon doo ma ko laaj xam nga du Parcelles Pikine rek moo fi nekk y a beaucoup d'écuries y a beaucoup d'écoles de lutte mais demandé wu ma ci benn Pikine nga ma laaj ak Parcelles loolu mooy neexal làmb dafa nekk derby am coow am bruit waaw loolu mooy neexal làmb waaye. ñëwoon naa fi dégg la micro ci diggante Franc ak Sokh nga am kàddu yu ma waxoon gis nga tamit làmb ji ni nga ko waxee woon noonu la jeexee woon noo jàngatee ñaari xale yooyu seen combat bi ak ni mu jeexee. ñoom ñaar ñëpp sumay doom lañ ñun li nu war ci làmb mooy fexe ba combat bi am enjeu am coow ñu jaayi ko Sokh mën na daan Franc comme quoi Franc mën na daan Sokh mais làmb bu fekkee bëgg nga am tension bëgg am ni mu mel day wax ni mu war a tëdd rek mu doon bur wi su ko defee làmb jóg fa dem xam ne réalité am na du dëgg loolu rek moo doon coow li mais Sokh mën na daan Franc comme quoi Franc mën na daan Sokh ñoom ñaar ñëpp ay nattangoo lañ Sokh am lu muy gagné comme quoi am lu muy perdre Franc aussi demagul fenn kon donc kenn ku ci nekk bul yolomal sa ngemb feddile ko rek takk mu dëgër rek te nga bare bañ a découragé parce que ñaari ñi moom moo ànd ak doomu aadama encourage ak décourage bu encourage ëppee nga dox bi bu décourage ëppee nga toog dootoo bokk kon donc kenn ku ci nekk maa ngi lay encouragé pour nga ànd ak courage bañ a découragé. avenir Franc ci biir lamb. comme débuté ni mu débuté nii rek mu respecté ko bañ a fuy bañ a beew. mais dañuy gis mbër des fois en général day nekk ci dynamique nekk ci lancé bu baax mais bu demee ba commencé jege ci kaw rek ñu commencé ko mel ni ku ko xàmmeetul. yooyu fuy ak beew moo koy waral parce que fi nga nekk ndongo soo ko fàttee rek pour nga nekk fa sëriñ di xaw a jafe yu bari yaa ngi gis mbër bari ñu dégg jékki-jékki rek dégg wéy mu yàgg nga dégg non c'est parce que fuuy moo koy waral ak beew yaakaar na ak nga fekk àggagoo làmb yoon wu gudd la làmb du yoon bu gàtt yoon bu gudd la làmb gor dëgg wallahi moo ci yàgg
parce que bu fekkee bu ñu la daanee nga gedd bokkoo ci bu fekkee boo déggee tàccoot xeeb ña la yàlla boole loon bokkoo ci waaw. noo jàngatee carrière am nga njort ni kat kii ëllëg fi làmb nekk da koy jëli ji tee ko ci loxo. bu fekkee jom a ngi ci moom fulla ak fayda ngi ci moom bëgg ngi ci moom amul lu mën am ci làmb parce que nit bu fekkee lu dee mën nga 1m90 suñ la peesee nga mat 95 kilos romb nga 95 kilos mais yow loo amul ci làmb loo amul ci luy doolee maye boo ci amul rek mën naa la ñàkk jom moo ne ci yow ak ñàkk courage ak it ñàkk a teg sa tànk fi nga ko war a teg man foofu laa gisee waaw. am nga yaakaar ni ëllëg bi ñu ko war a encadré bi ñu ko encadré tey ko ni ñu ko war a teewee dina dem ba dégg daal. waaw bu fekkee warul dégg ndigal lu may def ñu ne defal bu war a def lu mu war a def ñu ne ko bàyyil lu mu war a dégg ci làmb dana ko dégg taaya may na ko kattanam may na ko bëreem may na ko kon lu mbër am ci làmb rek Franc war na ko mën a am waaw. moment bi kan nga jàpp ne moo war a nekk adversaire am ci biir làmb. bëri na mais bëri na ay moroom rek fi nekk du ma la limal ay tur mais ay moroom rek fi nekk làmb ñan ñoo fi nekk kan moo fi nekk koo xam ne war ngaa man Franc te moo ko joxoon 1 million gars yi ne ci làmb ñu ko mën a kar nangu ko man de yaakaar naa loolu Franc ma joxoon ko 1 million ne ko tey demal yóbbul ma ko Dakar gars yi kar ko Padois benn mbër ci làmb ci kar ko Padois ne ko tegal 1 million fi nangu ko waru mën nekk kon donc am benn mbër boo xam ne war ngaa mën a bañ Franc fi mu nekk nii waaw. gis mu taamu ci kaw comme VIP ku ci mel ay Lac de Guiers numéro 2 ay Eumeu Sène. mais Lac de Guiers numéro 2 war na mën a bëri Franc. est-ce que teelul père. non teel amul xam nga ban façon teel comme quoi yow ma demandé teel ban façon teel. boo xoolee carrière Lac de Guiers numéro 2 ak palmarès ñi mu ci bëreel Franc est-ce que amagu na combat yu mel noonu. waaw amagu ko te mënu ko am parce que ñoo romb noonu Franc kon moom Lac de Guiers li ko dese mooy bëri ñoom Franc est-ce que adversaire yooyu mu bëri loon ba dégg daal est-ce que dina bëri teg ñoom est-ce que ñu ngi teet ci làmb ji kon donc bu fi bàyyi Franc moom kan lay bëreel te bëri nekk métier am dafa war a bëri ak Franc waaye man loolu laa gis. kon Franc ku ko jël moment bi. oh bu ko jël comme quoi da nga ko ragal quoi man loolu laa mën a gis ku ko jël rek da nga ko ragal waaye mais bien sûr parce que mbër la toll na ñoom et puis prouvé na bëri na simple ba dégg ci ay daali équipe nationale participé na ci dégg ci ay daali arène mi ngi ci ràññee mais lan moo des ñu bëreeg moom. ba tey coowu Pikine Parcelles bi gis nañ tamit dër bi ñu ngi doon wax diggante Franc Sokh mais ba tey dër bi jeexagul ñu ngi ko doon amaat ci diggante Petit Lo ak Sokh bu ndaw. non ñooñu bu ñu dee fit na waaye ay xale lañu ñooñu ay boy lañu quoi ñooñu ay xale lañu. noonu lañ mais nag père nag roi des arènes dafa génn def ci sortie de. waaw mais man du ma def sortie ci loolu roi des arènes mën na def sortie parce que mooy roi xam nga roi moom lu ko neex mu wax man nag du ma roi mais loolu du derby quoi diggante ñaari boy moom du derby mais li wéttuwoo daal lamb day am derby am bruit mu neex su ko defee ñëpp am courage su dem seetaan ko mais lamb fekkee def na nem mu sedd amul sens loolu neexul amateur yi neexul sax mbëri yu bëri mbëri bu ñu sañoon lamb ji di tàng di métti loolu mooy lamb. moment bi noo jàngatee lamb ni muy doxee. bon xanaa defaraat rek mbër yi xam ne seen polo ñu bañ ko yàq ànd nekk benn ñi war a ànd nekk benn ñu ànd nekk benn bañ a dégg lu ma sàmba ni ma demba parce que teraanga ji seen teraanga la tàccu seen tàccu la nun dañuy defar rek ñun benn mbër waru noo mere wala mu noonu ndax parce que ñun lekku nu xaalis déggu nuy tàccu amuñu succès wax pour defar seen làmb rek moo tax ñu wax ñoom ñoo am fullay war a am fullay taxaw te làmb ji ak seen fukki loxo ak juróom même bu ñu leen président bu ñu leen teg même ba ci CNG sax bu ñu leen tegalee CNG sax bu fekkee CNG bi doxalul sax war nañoo mën a taxaw ñoom réunion ne CNG bi doxalul arrêté noonu mu jarale sax ñu année blanche ay année bañ a bëre parce que amateurs yi ñoom la mbëri la ñuy seetaan amateurs yi mbëri la ñuy seetaan ñu CNG kon ñoo war a am fulla tee làmb ji ak seen fukki loxo ak juróom lépp leen koy yàqal ñu def tout pour loolu bañ a am man loolu am ci leen di ko ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela
vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.